xalifa amul lu mu desal ci xutbul maktum amul lu mu ko desal ci xam cër bu ko yàlla may ci Cheikhuna Tijaani moom Cheikhul Xalifa mu won ñu ci carte d'identité bu Cheikh Seydi Ahmad Tijaani ci hal min sabilin fa muy waxe qutbul wujudi alladi abda wilayatahu rabbi wa adabu bayna almaai wa tini yan بين الماء والطين الفان قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين لخجاك بيت الولاية مصباح الظلام ومفتاح الكنوز ختم الكل للحين خلفان غرب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين لخجي شيخ شمس المعارف تاج العارفين ومن يحوي الفضائل لطف ياسين خلفان غرب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين لخجاك وخليفة الخير والمختار من مدار سر السريرة موي سلطان السلاطين الفان قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين شيخ تيجان رئيس أهل الهدى والبر فرقهم شيخ المشايخ في الإسلام والدين الفان قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين لخجاك قطب الوجود ما شيخ ما كان لا جت ولاياك بابا آدم بين الماء والطين الفان قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين لخجاك شيخ التيجان الذي شاع الطريق بين البرية موي برهان البراهين الفان قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين لخجاك بشرى لآخذه هذا الورد سالكي من نال أجرا غير ممنون mën naa la naa bi ba ci gàmmu gi séminaire la séminaire toggaat ubbiwaat daara ngir jàngaat gàmmu gi liñ fi wax amoon na jamono yoo xam ne ci wàllu am koomu réew mi wala koomu réewu Afrique yi ba ñu demee ba ñu gis ni xaalisu réewu Afrique yi France yilifoon dañu wàññi xiima bi Banque mondiale am na lu mu indi woon te moo di ajustement structurel jéem a nattantewaat battu ci suñu digganteeg li ñu war ci ay wareefu taxawu suñu koom-koomu réew yi nga xam ni daanaka dafa salfaañoo woon ba ñuy ragal ndóol am ñàkk am xiif am mar am rafle am ñu ni yan mooy xeetu yoon yi nga xam ni boroom xam-xam yi xam
lool mbirum koom-koom ak koppar ak xam-xam yi nga xam ni dañ koy jàngale ci université yi gën a mag fii ci Sénégal ak feneen naka la ñu war a nattantey battu seet ba xam askan yi nga xam ni ca la ñu bokk te France yi foon leen wala Angleterre wala feneen daañu mën a tëral aw yoon ngir ni yëf yi juunoo suñu koom-koom yi ñu fexe ba mu yem ba kenn du xiif kenn du mar kenn du rafle xiif bi ak mar gi ak rafle am na bu ko gën a metti mooy xiifu ruux ak xel ak xol sànq wax nga ko siise wa innama al umamul axlaaqu ma baqiyat fa in humu zahabat axlaaquhum zahabu bi ngay indil ne yonent bi saai sallam yàlla taggewu ko ci dara lu dul ci jikko ak xol wa innaka la ala xuluqin azimin ndax yàlla dafa ni inna alladina kafaru ñi gëm ñi weddi yonent bi la doon waxal ci saar bii di suuratu yaasin dañu weddi ba wañsu ca weddi ga fetteerlu bëggatuñu gis yàlla bëggatuñu gis yonent bi saai sallam mu nu yonent bi moom yàlla ne ko a andartahum moo xam xupp nga leen wala jàjj nga leen wala yedd nga leen am lam tundirhum wala fàtte nga leen ne ñii daal lu ñu wax baax na lu ñu def baax na laa yuminuuna du ñu mës a dem mukk bay gëm lu tax xatama ndaxte kaste na fatt na taras allahu yàlla ala qulubihim seen xol su xol mënatul baax nopp dootul dégg kàddu yu baax ak ndénkaane yu baax wa ala sam'ihim wa ala absaarihim seen bët dootul mën a gis lu baax ba ñu jéem a toppandoo lu baax loolu yàlla ci def benn voile boo xam ni da nga naan rideau en fer la sax rideau boo xam ni weñ la laa yubsiruna wala yasmaun yàlla wax na loolu kon xol mooy bunt bi comme ni ko sëñ Pape Cissé waxee sax Pape Khalifa yàlla waxati ni bés peñtam ñu fay gën a loru yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nañ ci yàlla musal yàlla wax na ko ci alquran wa laqad dara'na li jahannama kasiran min al jinni wal insi lahum qulubun laa yafqahuna biha wa lahum a'yunun laa yubsiruna biha wa lahum aadanun laa yasmauna biha ñan la leen yàlla niraleel ulaika ñooñu kal an'am yi dañu mel ne mala yi bal lii mbir tey mbir hum ñoom adallu ñoo gën a sànku sax mala yi sax ñu ngi ci seen nature bopp ci la leen yàlla binde wa ulaika ndax ñooñu humul ghafiluuna dañu sàggan ndax topp gu ñu topp seen bakkan ba faale wu ñu sax dara lu baax ñooñu nag ci guta dañuy mujj dem wala ci kàmb yàlla na ci yàlla musal moo tax xol yi rekk am solo te itam inna allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum loolu moo tax gàmmu gi ajustement la jéem a nattantewaat battu la déglu fi ay kaddu ngir jéem a am lu wér loo xam ni moom la fi cheikhul xalifa bàyyi woon radiyallahu anhu seen diine seen tariqa seen métier ak seen daayira ak seen yoonu Tiwaawoon yooyu mu fi bàyyi woon nekkul ci ngoy ku ñëw ba gis Babacar ëllëg da nga ko gis ku ko gisul tam da nga ko gis ndegam ngoy nga ci te loolu mooy suñu fi ñëwee itam dañu bëgg a dégg kàddu yu mel ne yi Pape Khalifa Babacar doon wax waxoon naa ko fi daawati jéeg ne dof lu rek a fi nekk mais ñëpp a ngi ni jaar kenn doful ku fi ñëw da nga dégg ni fii yàlla lañ leen won yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ leen won Maam Alxaaji Malik wanuñu leen ni dara la lu dul jaamu yàlla boo xam ni moom ci boppam moo ko reconnaîtral boppam abdun zalilun faqirun xaashiun wajilun zu jazain asifun yallaahu yallaahu ilayka maddal yada rajaa maxfiratin habli musaamahatan yallaahu yallaahu tama wajal baxru baxru zambi yaa siqati wa innani rabbi xiftul garqa yallaahu ba falaa bu daj ba tey siir jeex fa bayna yaday mawlaaya ma ziltu waaqifan zalilan abdun zalilun fële mu ni ma ziltu waaqifan zalilan xaqiran du ma wooteel sama bopp dara mustaxiisan di sàkku wallu li shiddati ngir tartari jamono ak àdduna te xaw ma ëllëg na muy demee kon nag damay daw làqatu ci yàlla maam Maodo dégagé na ses responsabilités maam Serigne Babacar dégagé na ses responsabilités
léegi fa man ya'mal misqaala zarratin xayran yarahu yal nañ ci yàlla dimbale safaan ba nag yal nañ ci yàlla musal. kon loolu mooy gàmm gi loolu lii la soxna Umu doon woo daayira yi nga xam ni daf leen doon woo di leen fàttali li yàlla wax li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax mu dégg ko ci Baye Cheikh Seydi Aboubacar Sy mu koy firi ci alquran di ko firi ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. kon nag li tubaab yi naan à bon entendeur salut loolu la waaw ndax itam wax dëgg yàlla yonent bi dafa doon wax ala hal ballaght mooy à bon entendeur salut ci xajatul wida aj ga mu aj ndax jottali naa li leen yàlla wax dafa leen doon fàttali numéro 1 nangam numéro 2 nangam numéro 3 nangam ne ndax jottali naa ñu ne ko jottali nga yaa rasulallah ndax matal naa mu ni matal nga yaa rasulallah ndax feddali naa sama kóllëre rek yàlla ñu ne ko feddali nga yaa rasulallah yàlla ne nag yéen a ci des inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allah yadullahi fawqa aydihim faman nakasa fa innama yankusu ala nafsihi wa man awfa bima ahada alayhi wala alayhi allah fa sanutihi ajran aziman inna alladina ña nga xam ni yubayi'unaka ñu ngi jaayanteeg yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam innama naka lii mbir tey mbir yubayi'una ñu ngi jaayante ak allah yàlla faman nakasa maanaam ku sànni fële njaayante ga weddi ko wor ko fa innama naka lii mbir tey mbir yan ko su mi ngi kan lay wor ala nafsi boppam lay wor wa man képp koo xam ne aw fa matal na bi ma ca la nga xam ne ahada jaayante na alayhi ca mbir ma allah yàlla fa sa nuutihi yàlla nee na su jaayanteeg man te muy dëgg ci moom naa ko kiil fii kiil ko ci àllaxira kiil ko bés penc teral ko fii teral ko ci bàmmeelam teral ko bés penc dugal ko àjjana moo tax yàlla li mu doon jàngal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu koy fàttali nit ñi moom la Cheikh Seydi Aboubacar doon wax ba ci juróomam yooyu qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati kana ko moom lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bi dhalika umirtu wa ana minal muslimin wa ana awwalul muslimin sax moom mooy awwalul muslimin kon sama dund ba mu daj ba ci sax ganaar gu may terale sama gan ak sama gan ñi ñëw ci gàmmu geeg yooyu wala xam ma leen defaral lewal leen ko ba ñu mën koo reere wala ñu mën ko añee wa mahyaaya ak sama dund lépp xalaat yaag yaakaar yaag njàngat yaag xalam yaag wax yaag jëf yaag nelaw yaag yeewu yaag dem gaag dikk ga lépp ñeelul kenn ku dul yàlla wa mahyaaya wa mamaati ak bés ba may wañ àdduna gannaaw yàlla ne ma léegi kay ñibbi si jot na ba nant la yaa ayyatuha nafsul mutma'innatu irji'i ila rabbiki radiyatan waaw ku dundee noonu nag ak yàlla def naan la bés booy dellu si kaay nga dellu si ma teral la radiyatan nga di aji gërëm li ma lay xaaroo ci wàllu tedd nga ak teraanga ak barke ak mucc ak sutura ak yërmande ak njéggal ak mba yaa képp koo am mardiyatan nga di ku ñu gërëm kooku loolu la ñuy ñaan mu ngi ci suuratu wal fajr fadxuli fi ibaadi kaay yaa doon dégg Cheikhul Khalifa mi ngi nii day ànd ak yow ànd ak sëriñam Cheikh na Tijaani bàyyam Cheikh Al Hadji Malick ak ay rakkam ak i magam ngeen ànd yéen ñëpp ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di ne yàlla maa ngi dee ak sama gaay yi mu ne ko loo foogee ni moom laa lay xaroo mu ne ko yaa rabbi lépp sa loxo da nekk ndax yaa ngi ko doon wax sànq yërmande mu ni ko wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda naa la may sal tu'ta sal ma shi'ta tu'ta sàkkul ma jéggal la kenn ma jéggal ko sàkkul ma dimbali kenn ma dimbali ko nga dugga doon ñoom àjjana loolu la ñu ñaan ñun ñuy ñëpp yàlla may ñu ko yàlla fayal ñu soxna umul xayri si bintu Cheikh Seydi Aboubacar si loolu daal moo doon kàddu sëñ Babacar Mouhamadul Mansour ñu ko doon jottalil ne lii jàngat la te yàlla na yàgg am ñuy fàttalente al amru bil maaruf wa nahyu anil munkar allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim tasliman